bismillahi rahmaani rahim fas yéene fàttalanteeg waa daara ji rek di ko tàmbalee nag ci benn laaj bu ñu ay mbokk laaj xam naa laaj bi sax xam naa nuru jafe nii rek waaye defe naa waa daara ji moom xam naa du jafe noonu ci ñoom sàkkati xam-xam yi surtout ku ko xoolee nu xaw a teey ndax luñ mën a xam la lépp rek ndax surtout dafa lépp lu delluwaat nag ci xam-xam rek la ak loo xam ne dañ ci jàngee dayoo bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa am na ko ci xam-xam leetar bi yàgg na ci Sëriñ Tuubaa bi doon ci njëlbeenam ci la bokk laaj gi ñu ko laaj moom du lu yéemu li ñu naan hasard amut jamono yu yàgg bi ñu gëstu ci mbiri sëriñ bi ci gànnaar loolu gaa duñ ci jóge mu ko waaye jamono yi ñu koy doog a tàmbali sax laa bëgg a wax bi ñu demee Boutilimit étape bu Boutilimit xam ngeen ne étape bu am solo la ndax Sëriñ Tuubaa foofa la tàmbale woon ak waa kër Cheikh Sidiya waa tariqal Qadiriya moo tax ñu yor ci ay jeexitam lu bari ba ñu demee ci seen bibliothèque bu Cheikh Sidiya bi nga xam ne ci loxol doomam ji ñaan wax Haarun ci la nekk Haarun wul Cheikh Sidiya ca léegi doomam ji ñuy wax Baaba wul Haarun yore ko bokk na ci bagages yi yañ fa jële woon leetar bii xam naa moo tax kon laaj jéemut gis nañ ko ci mbindum cosaan ma sotti woon ko it sotti boobu moo tasaaroo nii rek ba ñii ko yore nii ñu ci bëree bëri yore ko leetar bi nag liñ ci xamee rek xam naa sax bu suñ borom xam-xam yi war nañ koo gën a yaatal ak leetar yu mel nii ndax def na ci xamee dimension bi sëriñ bi am ci xam-xam ak nu mu bëggee woon xam-xam ba faw rek day feeñ ci ay mbindam ak léppam danay feeñ sax bu xasidaam way yi nga xam ne da ci sant yàlla ci yim ko may da nga dégg mu ne may na ko xam-xamu naxu may na ko xam-xamu balaaxa may na ko xam-xamu bayaan may na ko xam-xamu mantiq may na ko xam-xamu tafsir waaye loolu moom ku delluwaat ci mbindi sëñ bi ci xóotal ci rek da nga gis ne ñaan yooyu mu doon ñaan yàlla yëpp yàlla dëgg yàlla may na ko sëriñ bi mi ngi ciy wax ak Cheikh Baba wala Cheikh Sidiya Baba ibnu Cheikh Sidi Mouhamad ibnu Cheikh Sidi al Kabir loolooy turam ñun ñu di ko wooyee Cheikh Sidiya Baba waaye bu dee Murtadi sax Baba wulu Cheikh Sidiya la ñuy wax xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa nag ay baayam ak i maamam surtout ak i nijaayam xëy na ñoom ñoo dajoo nag ay bàyyi Cheikh Baba mi ak i maamam muy Cheikh Sidi al Kabir ak Cheikh Sidi Mouhamad waaye jëmmi sëñ bi moom jamono yi muy dem Mauritanie surtout di nekk ci ñoom kii ñuy wax Cheikh Baba mi moo fa nekkoon Baba wulu Cheikh Sidiya ñun ñu di ko woowee Cheikh Sidiya Baba moom la sëñ bi bindoon leetar bi boo ko xoolee nag da nga xam ne ci njëlbeenu sëñ bi la ci yim bindoon ci lu yàgg la lépp rek dellu ci xam-xam xam naa loolu la ñuy tëjee sax laaj bi sëñ bi nu mu fonke xam-xam ak i téere surtout nag daan ci jëflanteeg waa gànnaar ci lu bari di ko sàkku ci ñoom ak di leen ko jox bu wax ne bismillahi rahmaani rahim sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima alhamdulillahi waxda wasalaamaani ala man la nabiya baada amma baad fa axsanu salaamin ila almulaqabi inda ibtidaai amrihi بباءين مفتوحتين بينهما ألف وعند اعتلاء أمره بالألف واللام قبل الشين المعجمة مفتوحة وياء بالتسكين وخاء معجمة وفوق عند النحاة وإلى القلب البديع عند البيانيين وإلى الوتد المفروق عند العروضيين يشيعه تبجيل واحترام ودعاء صالح مستجاب عند القريب المجيب مع جعل شرح ابن آج الروم وشرح البيان مختصرين والدمامين على الخزرجية في يد مأمون يأتيني بها لوجه الله تعالى الكريم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته sëriñ bi ak ay waxam ni mën a tënkoo ca bari ca fees jàll rek daanaka ci soxla si rek lépp rek loo baat boo gis rek am na maanaa xaswu amut ci ay waxam baat boo xam ne da cee ñëw noonu rek déedéet loo gis rek am na njëriñ da koy wax ne ko ginnaaw bi mu sant yàlla julli ci yonent bi maa ngi nuyoo bu tedd ci ki nga xam ne mi ngi tudd Baba moomu bi muy doog a jóg turam Baba la woon loolu la junj ci naan baa ay ni maftuxatay ni mooy Baba ñaari ba yooyu ñu fataa ak alif nekk seen diggante mooy Baba rek nee na bi mu demee ba mbiram gën a yëkkatiku ñu koy wooyee as cheikh loolu la seen bi junj ci naan waa ndi atilaay amrihi bil alif wal laam qabla chiinin mu'jama alif ak laam goo xam ne ak chiin nekk ca guñ tomb mooy chiin su tooy ak alif nekk ci seen diggante ak cheikh yaa guñ sukkuun ak xaa guñ tomb fawq mooy xaa guñ tomb rek xaa mu'jama fawq
xaaguñ tomb nee na loolu ci istilaaxu nuxaat yi cheikh danañ koy wax istilaax la ci nuxaat yi di leen leeral ne nuxaat yi danañuy wax cheikh lu bëree bëri di ci jublu cheikh alfarahidi am na ñu ci jublu cheikh abul aswad ad-du'ali ñooñu nga xam ne ñu njëkk a liggéey ci xam-xamu naxwu lañ bokk wala Sibawayhi wala yu mel noonu waaye cheikh istilaax la bu yàgg-yàgg nuxaat yi dañ koy jëfandikoo suñu magum daara bu yàgg maa ngi fàttaliku mu ñu wayaloon ñu istilaaxaati cheikh yi ci nuxaat cheikh ku ci ne buñ ne cheikh kum ci jublu cheikhu fi istilaaxi ahli cheikh Mahamad Butaar moo ñu ko wayaloon ñu tul ba ca daara ja maxdatu na baaxi cheikhu fi istilaaxi ahli mantiqi huwa ibnu Sina qudwatul muhaqiqi moom lañ ci jublu ibnu Sina bu ne waa mantiq buñ ko waxee waxee suma utliqa fi lbayaani fa cheikhu Abdul Qaahir Jaylaani waaye yi gën naa gudd dem na ba ci ku ci ne nañ koy wooye waaye moom mi ngi jublu ne baatu a cheikh rek bi ak mu jëm a cheikhu la ñuy jël teg ci baaba niki noonu ba tey mu tegaat ci yeneen istilaaxaat yeneen baat yu am solo nee na moom cheikh baaba moomu turam yi ba tey qalbul badii yi mën na ko tudd ci bayaani yu ni qalbul badii yi mooy baaba rek mooy baat boo xam ne da nga koy jàng tardan wa aksan mooy da nga koy jàng min awwalihi wa axirihi gis nga baaba boo ko jàngee nii boo ko jëlee côté bee baaba lay doon boo ko jëlee wet gi ci baaba lay doon mooy ak ba mooy jiitu alif topp ci bat mujj ci boo ko safaanee noonu la loolooy qalbul badii yi di watid mafruqit ci xam-xamu ci waa arut watid mafruq boo ko déggee mooy ñaari yuñ xaraka mooy lu dul sukkoon rek ñaari xaraka yoo gis ak sukkoon nekk seen diggante loolu mooy baaba ñaari xaraka yi mooy ba ak ba saakin gi dox seen diggante mooy alif googu ci nekk loolu la leetar bi istilaaxaat la yoo xam ne jàpp naa ne yéen waa daara ji moom jaaxalu leen xam naa dama cee jaaraat noonu rek xanaa li tax sax ma koy gën a tontu mooy wax sababu si leetar beeg ak lenn lu ci aju ak feeñalaale tuuti rek sëñ bi ni mu fonke woon xam-xam ak ni mu fonke woon jëflanteeg boroom xam-xam yi ci ay téere gis nga mu tëjee ko lu am solo mooy di sàkku ci moom ay téere da ngay moo tax ma ne leen lii xam naa lu xaw a yàgg la xam nga sëñ bi mujj na bari téere lool téere yu raar yëpp sax daanaka amoon na ko daan nekkoon nag bi loolu jàllee maa ngi nuyoo bi mi nga ànd ak wormaal bu baax a baax ak ñaan gu baax goo xam ne maa ngi koy sàkku goo xam ne yàlla dana ko nangu maa ngi sàkku saraab ibnu ajarum bi ngeen xam ci naxoo ak saraab al bayaan wa tabiin bi nga xam ne jaaxes moo ko def boo xam ne na nekk saraa yu tënku maa ngi sàkkut saraab damaami nii bi nga xam ne ca arut la jëm ca saraab la ca xasara jëyee ca arut nga teg ko ci loxol ku wóor a wóor mu andil ma ko ngir yàlla wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu loolu mooy leetar bi loolu ci sëñ bi di sàkku leetar bi gis naa yeneen leetar yoo xam ne yuy tegtale ci ne sëñ bi delloowaat na lenn ci téere yi yoo xam ne gis naa ko surtout nag bayaan wa tabiin gis naa leetar yu mu bindaat Cheikh Sidi yooyu naan ko delloo si naa la leetar sa téere bayaan bi bokk na ci am na ci boo xam ne sax mi ngi naan ko jox naa ko Muhammad ibnu Muawiya indil na la ko yokk na ci la yan sax ne ko am na jaasi ju ma ko joxaale yaa ko moom kon loolu lu am solo la di ko tëjee nag sëñ bi nu mu fonke woon xam-xam lool jëflante nag ay téere Cheikh Sidi mi lu dul jeex yemut ci lii rek li mu wax ne kanzil kitaabu wal xadiis wal adab laa jamu fiddatin wala jamu zahab sëñ bi ay téere mooy kanam mooy ndonom naka jekk bu ngeen fàttalikoo ba muy doog a jóg rek da ngeen di fàttaliku ba ñu nekk ca njaañ ànd ak mbokkam mu baax ma loxo ndeyjooram maam Cerno gis ngeen téere boobu mu bëggoon ci am naar ca tay la woon ko ci ñetti dërëm ci amuñu woon luñ ko fayee bu ngeen gënee yaatal gëstu di ngeen dem dama yem rek ci côté gànnaar ndax beneen buntu bu suma ko ubbee dana gudd bopp mawaahibul jalil bi nga xam ne soxla woon na ko ba mu nekk gànnaar ca yónnee woon ko sunu maam sëñ Ibra Joor Amar ca Cheikh Ahmad bun Beddi al Alawi joxoon ko téere mawaahib boobu ba bu yàggut rek xam naa fa mu nekkoon ca Mauritanie ca na baaxee dëkk bañ doon jàngee ke ko yore woon ndeysaan kenn ku yore woon bibliothèque waa kër Cheikh Ahmad waa kër Beddi xamoon ngeen bu baax a baax it al Alawi Muhammad ibn Abdullah al Alawi taalib sëñ Touba la woon sëñ Touba mos na ko yónni di ko wutloo ji ay téere demoon na Égypte demoon na Liban sëñ bi ko yóbboon sax mu aji Màkka waaye yónni woon na ko wutloo ji ko ay téere sëñ bi yemutoon wutloo ko ay téere mayoon na ko sax ab bibliothèque ginnaaw bi gis ngeen bu baax it ci kàggoog sunu maam sëñ Mor Pend Lo
bu baaxoon moom loolu te bari xam-xam leetar boo xam ne bu yàggul rek defe naa ñu bari gis nañ ko ca Ibnul Muayyid Murtaniyee bindoon ko sëñ Tuuba doon ko ci wayam yooyu nga xamante ne mi ngi doon way téereb aadaabu kitaabatul kutub naan sama leetar bi de bu àggee ci sëñ Tuuba maa ngi sàkku ci moom mu jox ma bu téereb azkaaru nawawi ak téere amalul yëm wala ibnu sunni ak yu mel noonu ak ginnaaw bu mu sàkkoo sëñ Tuuba ay ñaan yu bëree bëri gis ngeen it leetar sëñ Tuuba bu mu doon bindanteeg borom ku nekkoon Makka Madinatul Munawwara Muhammad al Jilaani ca naan ko may ma tuuti sama téere sàngam moolal ma ko waaye na nga def ndànk ba ma topp ko ba ne la mool ko nga dog ko mool loolu am solo di ko naan ba tey ak marocain yi gis ngeen maam Cheikh Anta sëriñ bi leetar bi mu ko bindoon bi mu nekkee ci géej gi ak gis ngeen téere yi mu ko joxoon di ko mooloo sëñ bi kon yittewoo ay téere abbu yi mu amut jënd yenn yi di ko bind lu yàgg ci moom la lii buntu bu yaatoo yaatu la gis nañ rek yor nañ rek boobu ci bibliothèque kenn suñuy waajur bàyyi sëriñ téere yu bare bari téere yi naar gànnaar yoo xam ne sëñ bee ko moomoon am na ci boo xam ne mu Yassarul Jalil la ci Sara Xalil nga xam ne sëñ bee ko bindulu woon ku ñu daan wax Muhammad ibnul Muxtaar ibnu Baydah su kookoo nga bind ci mujj gëne alaa yadi mutammimihi li xadimi rasulillah Ahmad ibnul Muxtaar ibnu Baydah daa ngi bu yàggit dégg ngeen ba tàyyi ca Murtani téere bu ñu daan wër boo xamante ni mi ngi jëm ci siira Yonent bi sallallahu alayhi wasallam taarix boo xam ne dañ daan wax ne ki ko taalifoon da cee sonn loolu waaye ñi ngi fàttaliku ne benn nusxa dong moo ci amoon ci sëñ Tuubaa ko yoroon nga xam ne ñoom ba naari ba léegi dañ koy sàkku ci ñun defe naa al mufid la téere bi tudd gis ngeen ba tey way xalil yu am solo yoo xamante ni Mouhamad Xadar moo ko Cheikh Modou Maami moo ko way moom moo ko bindoon waaye sëñ Tuubaa la ko bindaloon tagg na ko lool ci mujj gi ñu sëñ Tuubaa la ko jox boole ceeg wax yu xaw a kawe kon day mel ne sëñ Tuubaa ak i téere yàgg na ko fonk ci gànnaar muy ay kaamil muy téere xam-xam gis ngeen bi mu demee ba ci mujj gi téere bu nekk sëñ Tuubaa bàyyi na ko fi daana ci sonn lool maxtuutaat yi ba léegi ci gànnaar ndeysaan bu yàggut rek nit bind na ma am lu may wërloo ne ma téere sàngam di amoon na waaye ñi ngi jàpp ne bu fekkee am na benn nusxaa ci am ci sëñ Tuubaa ko yore woon sëñ Tuubaa téere yi da ko ñoroon daan teral lool ñi nga xam ne ñoo ko daan bindal loolu luñ ci yokk la rek loo xamante ni daanaa ko dool leen njëriñ donte buntu bi nag buntu bu yaatu la bëgg naa borom xam-xam yi gën cee yaatal donte sax xam naa ne ñu ngi ci liggéey gis ngeen sëriñ Moussa Ka ci maanaam moomu bokk na ci fi nga xamante ni bi ñu koy wax mooy sëñ bi du mu fonke woon ay téere ay kaamil ak i téere xam nga nee naa leen sëñ bi moo wax nag kan ci kitaabu wal xadiis wal adab laa jamu fiddatin wala jamu sahab sëñ Moussa Ka mi ngi naan musxafa ya lay wéttalikoo duruus ga lay fàggandikoo taalif ya lay jottalikoo leer yay gëndoo mel ni melax mbaakol di bind di ko jox gànnaar di bind di ko jox saalum di bind di ko jox muy wut ay mool di ko ca dolli muy am ay mool di ca dolli wut yeneen mool di ko ca teg yokk ci lu am solo maa ni sëñ Tuubaa daan terale moo ñu ko daan joxe téere boo féetewoo di ko bindal mu féetewoo di la dundal boo koy bayal di ko bindal muy sàkku ñuy bay di la jox lii moom waaqe la defe naa ku nekk xam na ko kon sëñ bi noonu la fonke woon téere daana ko dajale bari leen woon na ko lool moo tax dañoo jàpp ne bi mu fi jóge bibliothèque bi gënoon a mag moo ko yore woon bibliothèque bi nag bu riche la woon ci façon téere yëpp téere yiñ mool da ko daan wutlu téere yiñ moolagut te nga xam ne dañ ko daan bind daan jox ay nit ñu koy bindal Mauritaniens yi daan nañ ko bindal ba tey Sénégalais yi ñu bari daan nañ ko bindal kon lim dajale ci ay mbind Cheikhul Khadim bari woon na lool sonnoon na ci lool lettre bi it loolu rek lay confirmer sëñ bi nu mu fonke woon ay téere jërëjëf billahi taala tawfiq